Maam Jaara sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu si ndigalu Serigne Mountakha Bachirou Mbacké xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoula Hayaati yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér diwaanu xiyaarul muridina fi xidmati xayril aalamina bu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoula Hayaati féeti ci diwaanu Kaolack ñoo leen di woo ci màggalu ko Poroxaan alxames ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier ci atum 2024 màggalu ko Poroxaan ñu ci fàttali ko soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso diwaanu Kaolack di ko amale Poroxaan boo duggee Poroxaan rek boo agsee ci kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool tànd ak wër soo wootee dinañ la tegtal nga agsi ci dalub Cheikh Ahmadou Mbacké Maoula Hayaati ci Poroxaan mbokk julli di mbokki taalibe yi ñu leen di ñaanal màggalu ko jàmm. sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso